ndax Sénégal dañu toll foo xam ne fii Macky Sall li mu nekkee dafa ëpp te foog ñu te lu ëpp tuuru ndax yore réew ci tegloo ko ci lu instrumentalisé jël justice ko ak yore pour sa bopp ngir di denc képp koo xam ne kii taxaw nga di opposant xeex pour démocratie xeex contre troisième candidature mais surtout xeex contre ñàkk wax dëgg ak instrumentalisation de la justice li xew ci Sénégal dafa ëpp parce que tey corruption d'État dafa am ci Sénégal ndax bu ñu gisee ay contrat armement yoo xam ni dafa jéggi dayoo nit yoo xam ne même ay dëkk yoo xam ne seen démocratie des na ñu ngi taxaw tey di ko seet ni di ko ŋaññ ñu jël ko di digaale ak moom ku def lu bon mbaa nga def lu ñaaw mbaa nga sàcc mbaa nga luubal xaalis mbaa nga Macky Sall ñu bàyyi la mais képp koo xam ne ki yee askan wi di yeete di wax dëgg surtout ku mel ni Pape Alé Niang nga xam ne c'est un héros national ndax xeex rek la mës taxawee xeex rek la mës taxawee saa yu ko yu ko askan wi woowee ci taxaw ci dëgg ak défendre démocratie Pape Alé Niang ma nga fa Macky Sall bu doon gor la tey wala nit la wala yeewu na kon di jàpp Pape Alé Niang di ko tëj kaso ndax bokk na ci ñi nga xam ne dañu xeex pour mu falu kon tey bu ñu taxawee tey ba Pape Alé Niang sax ñu koy denc bu ñu dexee tey ba nga xam ne dañuy protéger Ousmane Sonko di ay garde du corps am ñu bàyyi leen lâchement arrêté pendant qu'il était en audition tëj leen taxaw Sénégal dafa jot te lii yëpp lu ko lal mooy yaakaar ni mën nga dox ci kaw xelu nit ñi mën nga fexe ba xëbalaate ba taxawal troisième candidature boo xam ne ñemewuloo ko ubbi sa gémmiñ du fi am tey du fi am ëllëg du nu ko nangu te nag lu mu ko jaral nag jaral nañu ko lu ko ëpp téeméeri yoon xam nga moom lu mu wax rek wet na ko ndax moom moo taxawoon fii ñu dama def troisième candidature moom moo taxawoon fii ñu du ma tëj journaliste ci sama kanam tëj na ay journaliste tëj na ay parlementaire dégg nga tëj na opposant politique boo xam ne bii ne xam na ne yow mii kii tey mën nga ko tere mu am nguur mu tëj la mais nag bii nag dafay laalaake ndax nag trop c'est trop ëpp na lu ëpp tuuru te Pape Alé Niang dina ko bàyyi garde du corps yi mu tëj dina ko bàyyi xale yi nga xam ne defuñu dara ñu dul jënd ay article wala dégg nga satire mu jël leen tëj leen c'est-à-dire que Macky Sall dafa defee dictature moo yore Sénégal Sénégal dictature dafa dox dictature dafa dox tey dafa dox ëllëg danañu xeex nag fu mu au niveau international et au niveau national lu mu jar rek danañ ko mais moom du ci gañ waaw lii tooy ci moom lay jóge te on verra anglais gërëm te la jërëjëf Dramé English yeah we are gathered here today to really denounce the way our president Macky Sall and his regime are threatening democracy in Senegal. They are putting a jeopardy on people's freedom, on the freedom of the press, on the freedom of parliamentarian, on the freedom of any opponent that is resisting Macky Sall. Anyone who Macky Sall thinks that you can put in jeopardy his plan to run for a third term, he will try to put you out of capacity to move or to act. But the Senegalese people are mature, democratic people, and we are standing here today, all of us, young people, women, older people, standing here to say no, enough is enough. We're going to stop you, Macky Sall, from what you are doing. He has jailed a very important journalist, one of the journalists that are the most important in Senegalese democracy, in the process of telling the truth, of the process on unearthing all what they are hiding. They are hiding corruption. Corruption in the army, corruption in the military, because when you're buying armaments, about $100 million in armament, without following due process, without and buying it from people who are very shady people, who have been thrown away from their own countries. He is corrupting the justice system, because he is using the justice system every time to try to put in jail his opponents, to try to in jail journalists, to fight with the members of parliament, and young people who are just using the internet to joke. This is unacceptable. Senegalese people are saying no. We are not letting you, Macky Sall, come and force us on a third term. Your time is over. Your time is over. It's time to go in peace or in confrontation. We will resist. We will resist. All
all of us. He has not 1 inch of the Senegalese people with him. The whole country is against him because we are for democracy and social justice. We are in a situation in Senegal of hard economic hardship. This is a country among the 25th poorest country in Africa, in the world, among the 25th poorest country in the world, and the government is buying armament for about $100 million in a very shady condition. And this is why he's jailing a journalist, a very important person that has fought for democracy, that fought for him when it's time for him to be elected. So this is why we are standing in the country, in Senegal, and internationally, everywhere in the world, to say we want the world to listen, we want the world to be aware. There are lies being told about leaders like our president, our leader Ousmane Sonko. There are lies to be told about journalists that are doing their job, that are doing investigation to inform the people what is happening in terms of corruption of the judicial system, corruption in terms of the government, and corruption is stealing our money to give it to corporations. So we would like to say enough is enough. It's time for us to act. It's time for us to resist. It is our right. Thank you very much. Français bi Tata Yacine. Nous sommes ici aujourd'hui à New York City, au centre de New York City, pour montrer notre mécontentement, mais surtout pour résister par rapport au projet de Macky Sall de se présenter pour une 3e candidature. Et ce projet, Macky Sall est en train d'utiliser toutes sortes de solutions, de moyens pour empêcher aux journalistes d'investigation, Pape Alé Niang, à d'autres de pouvoir s'exprimer. Il y a aujourd'hui une corruption d'État, il y a aujourd'hui une injustice d'État au Sénégal. Et aujourd'hui, non seulement Pape Alé Niang est en prison, mais des gardes du corps du président Ousmane Sonko, qui est l'opposition, l'opposant le plus important du Sénégal aujourd'hui, et qui, on sait que c'est juste, tout le processus est transparent et clair, pourrait être président du Sénégal en 2024. Il est en train de faire tout faire pour l'empêcher de travailler, l'empêcher d'agir, l'empêcher de s'opposer. Mais aussi, Macky Sall a mis en prison pour la première fois des parlementaires, des députés, qu'il a mis en prison juste parce qu'ils ont eu le courage de résister et de dire non. Il est temps aujourd'hui pour que le monde entier, au Sénégal et à l'étranger, sache que le projet funeste de Macky Sall de vouloir se présenter pour le 3e candidat ne va pas passer, et nous allons résister contre toute forme d'oppression que Macky Sall est en train de mettre sur pied pour nous empêcher de dire non à une 3e candidature, pour nous empêcher de dire que nous ne sommes pas d'accord. Nous ne sommes pas d'accord avec cette corruption d'État, avec cette situation de corruption qui consiste à acheter de l'armement par des ministères qui n'ont pas le droit de faire des contrats d'armement, comme le ministère de l'Environnement, qui achète des armements pour pouvoir réprimer les Sénégalais. Environ 100 millions de dollars ont été dépensés, alors que nous, le Sénégal n'est pas au courant, les députés ne sont pas au courant. Personne ne sait jusqu'à présent comment ils ont développé ce contrat d'armement avec une personne recherchée dans son propre pays, le Niger, au Nigeria et ailleurs. Donc il est temps que le peuple sénégalais, hommes, femmes, enfants, jeunes, tout le monde dise à Macky Sall, assez, c'est assez, nous ne pouvons pas accepter cette forme d'oppression, nous ne pouvons pas accepter cette dictature flagrante de Macky Sall à mettre en prison toute personne qui lui résiste. Donc ça ne va pas passer, nous n'allons pas l'accepter, il n'y aura pas de 3e candidature, nous allons faire en sorte qu'on puisse libérer tous les prisonniers politiques au Sénégal. Merci. Merci. Ousmane Tounkara ngi noonu voilà Ousmane. tey lu war a sa teew fii grand yow moom kenn la jiitu si yu mel nii macha allah. tàmbali déjà ñu présenté leen kii defe naa war nga koo xam. waaw soxna Oumy kaay nii ndax mën a jëlaale kii dafay am solo. voilà donc li ñu fi indi ñun ñëpp tey defe naa xam nañ voilà Abdoulaye moom li ñuy wax rek dafa gudd tànk. pour ñi toog seen kër yaakaar na ñu ngi en sécurité. defe naa jàpp Pape Alé Niang bi war na am lu mu yee ci yéen. ndax barki démb rek moom moo doon xeexal sénégalais yi tey sénégalais yi ñoo génn di ko xeexal. donc képp ku toog sa kër yaakaar ne tu es en sécurité wala tu es à l'abri da ngaa juum. Macky Sall boo nekkee sa biir kër dina la fa fekk boo ñëwee ci biti dina la fa fekk donc bu yeboo rek nga génn ci biti xeex ak moom. waa ji mu jàpp nag ak suñu détenu politique yi nga xam ne daf leen jàpp dañuy wax Macky Sall mu bàyyi leen ci lu mu gën a gaaw bu dul loolu day gën a metti ci moom rek.
Macky Sall en fait. We are not afraid of him. He knows this. And he must know. xaw ma kan mooy nax Macky Sall xaw ma kan moo koy conseil waaye war naa jóg xoolaat boppam daanu bu ndaw moo ci gën waaye daanu ba nërmeelu ba xalangu la Macky Sall dina la def. toroxal bi mu waajee bi muy toroxal nit ñi nii moom moo ciy mucc. gars yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu ngi dem nag ci Hudson Yard ba tëri. léegi nag guys, let's go. dañu ñëwoon xoolal ma sekkal pour tafet li léegi nag ñun ñëpp Let's go. ñu jël Ah?